ñu bind ko di ko ndokkeel ci ñibbisi ga wala moom ci bopp mu bind dégle ne ñibbisi naa wala feet guy bëgg am ñu bind di ko yëgle wala ceet buy bëgg am ba tey mes naa bind di ko yëgle wala ku musiba daloon te mu mucc ca mbaa ku tawatoon te wér mbaa ku ñu yokkal garaat mbaa daal lam doon yëngutu da caa dolli ku jëm ca kaw yépp mën naa bind di ko yëgle mën nañ koo bind di ko ca ndokkeel wala ku ñu defal ak xéewle di ki takkal ko médaille mbaa daal xeeti xéewle yu bari yi mën nañ ko bind di ko ca ndokkeel moom itam mën naa bind di ko yëgle mbaa mu bind ko defal xéewal bi di ko sant nak tubuxaa daloon bind bataaxel ba lil mu asaati ngir dimbalee dañ koy wax dimbalee waaye daañu ko wax itam jubli ci ngir defal rek bi munasabati xasaaratin ci occasion perte fii tijaaratin ci am commerce aw suqootin wala daanu fi imtihaanin ci examen aw lu xooxi wala ngir tàbbi fii maradin ci tawat kadalika naka noonee li taasiyati ngir jaale bi wafaati ahadil astiqaayi ci faatu kenn ci xarit ya wal aqribaay ak jegeñaale ya li talabi tijaaratin ak ngir sàkku commerce aw markasin wala poste markas daañu ko wax centre ci ay béréb lil xusuli ak ngir am xalaa ruxsatin ci autorisation aw tasrihin wala déclaration ba tey tasrihu dana firi autorisation aw xalaa samahin wala ci permis mu ne yi tax ñu bind lettre moom ba tey rek dañ koy wàññi mu bari lool dees na bind lettre ngir lu xew loo xam ne neexut mu ne ku doon commerce perte wala ku doon def examen par jàllut wala ko jekki-jekki rek tawat ju bette wala boog am ku faatu ci ay xaritam wala ci ay mbokkam mu bind di ko jaale ba tey daañu bind leetar ngir bëgg damaanu commerce wala bëgg poste wala bëgg permis wala bëgg autorisation ak yu mel ne yooyu kay fa nak tubu naka la ñuy bindee ar risalata lettre nabda u danañ tàmbali kitaabatar risalati bind lettre ba bi zikri taarixiha ci tudd datam ba wa makaani irsaliha ak palaasu yónneem ga wa dalika loolee fi saawiyati nekk na ci koñ ba wala côté ba al yusra bay càmmooñ alxuya ba gën a kawe day bëgg a wax nan la ñuy bindee bataaxel mu ne li ñuy njëkk a def mooy bind datu bataaxel bi maanaam bis bi nga koy bindee nu mu toll ca weer wa boo noppee teg ca itam at ma bindaale it béréb bi nga xam ne fi nga nekk di fi bindee bataaxel bi nga xam ne foofu la bataaxel bi bàyyi ko loolu nag da ngay seet ca kaw li kaw ci wetu càmmoñ ga fa ngay bind loolu in kaana dem nekk na a sax su jëmm ja al mursalu ka di kuñ yónnee ilayhi jëme ci moom min darajatinaa di bokk ci sunu classe sinan ci tolluwaayu at wa xilman ak ci tolluwaayu xam-xam nu xaatibuhu danañ wàqanteeg moom bi kalimati xasiisi ci baatub xasiisi yow ku foor ki ci man aw sadiqi wala sadiqi yoo sama xarit sadiqi aw axi wala axi yoo sama mbokk ama ida kaana ndaal dem nekk na daa maqaamin di borom maqaama arfaxa bu gën a yëkkatiku min maqaami naa ci sunu maqaama fanu xaatibuhu danañ wàqanteeg moom bi kalimati sayidi ci baatub sayidi yow sama sang aw xadratal fadil wala xadratal fadil
xadara baat la bu ñu wax ngir màggal ba xam ne taalif gannaaw loolee nag nab daw danu jëkke bi taxiyati ca nuyoo ba mu ne bu fekkee ne ki ni jëmale leetar bi su morom rek la ci tolluwaayu at yi ak ci tolluwaayu xam-xam ak yu demee noonu des naa tàmbalee xasiisi wala sadiqi wala axi su fekkee kooku nag moo nu féete kaw maqaama kilifa la gu ñu dara jaal mbaaral moom moo nu féete kaw moom nu féete ko suuf kon nu tàmbalee sayyidi wala xadaratal fadil gannaaw ba nag nu door a indi ak nuyoo teg ca ida kun naa ndem nekkoon nanu xadd tasallam naa di jot risalatan bataaxel mi ne sax si tukkee ci jëmm ja al mursali ka di ko yónnee ilahi jëm ci moom fa inna naa naka nun nu'limuhu dana nu ko yëgal xan tasallumi risalati walis jot bataaxel ba waxan shukrina ak walis nu cant la ñeel ko wala jiibuhoo te nu koy tontu xalaa mataalibihi ci ay càkkutéefam su fekkee kooka danoo bindoon bataaxel ban jot ca nga xam ne kon bii tont lay doon dañ ko ci yëgal ne ko jot nañu sa bataaxel ba noo ngi la ciy sant seet nag la mu waxan ca biir lu ca yell ñu tontoo ko noona bu dee ay damaan ñu wax ko la ca xew lu mu doon daal ñu wax ko la ca xew ida ta axarandeem yéex na fii murasalatina ci bindanteeg nun fii murasalatina wala muy jub naa te tontuwunu xan risalat ni walis ab bataaxel wajjah naaxaa bopp jubale woon nun ko ilahi jëme ci moom nu aatibuhu kon dana nu ko yedd bi lutfin ci ñëwante wa adabin ak teggeen su fekkee dañ ko bindoon nag nun tam yéex a tontu kon buñ koy bindaat nii dañ koy xaw a yeddaale ndànk rek wan ko ne ko bindoon nañ la waxtu sàngam bu yàgg ba léegi te tontu woonu te bañ a ëppal nag ci yedd ga axiram ci ak mucc nan taqilu danañ toxu ila mawduhi risalati jëm ci temu bataaxel ba fa naktubuhu te ni koy bind kama law ànd naa doonte naka nun rek naktubu dana nu bind mawduhan ab tem inshaiyan bi ko jug kompo xaasan buy spécial wala xaasan buy aji ràññiku walakin waaye bi ixtisaarin ànd ko gàttal tuma nun hi topp dana nu àggale ar risalata bataaxel ba bi izhaari shuhuri ci feeñal yëgg wa tamanniyaati ak mébét ya la ñu mujj mooy wax la tax leetar bi jóg ndegam buñ ko bindee tam yéex noo tontu xaw nañ koo yeddaale ci yéex gaa tontu bu fekkee moonu bindoon tàmbalee nañu wax ko ne ko jot nañ bataaxel ba sant ko ca kon nag léegi nañ wax la tax leetar bi jóg te wax ko waxin wu leer rek mel ne boo toogoon ci école bi maître bi ne la bindal ci tem sàngam ay wax rek na nga cee waxee wax yu leer yu jub rek noonu la ñuy bindee leetar bi te nag gàttal bañ a guddal ndax bañ a jeexal waxtu yàgg-yàgg ci sunu wet ak ci moom may jot bataaxel bi guddaay boobu moom ngaañ la ci kii bind ak kañ ko jëmale bu ñëwee ba ci mujj ga nag daan ko faral di daaneele wax ko nun ko fonke ak sunu cofeel ak sunu nammeel ñu bëtal ko it yàlla may ko wér ak jàmm ak yi demee noonu kem daal ya nga xam ne bëgg-bëggam la bëgg na kooko mébétal kooko ñaanal ash'uru waxib danaa sopp ar rasaila bataaxel ya alqasira tey aji gàtt laa azkuru duma tudd fadlakatan ab sommaire fii awwal risalati ci njëlbeenu bataaxel ba adduxul damay dugg rek adduxulu fil mawduhi ci tem ba mubasharatan directement laa atamallaqu duma ñamasle duma feeñal lu ëpp ci coofeel mbaa lu koy nuru lil mursali ñeel kañ yónnee ilayhi jëm ci moom uraax yi danaa sàmmonteeg jaanibal mawduhi wàllu tem ba fi ibaaraat yi ci samay waxin mu ne daal li ma yëg te man ko wax ñiy dégg daal mooy
man lettre yu gàtt yi moom laa gën a taamu bëgguma lettre yu guddi yi doo jéem itam di def ab sommaire mel ni ab muqaddima ci njëlbeenu bataaxel bi door a wàcc mel ne ku bëgg a faram-fàcce sommaire bi déedéet damay jekki-jekki rek jëm ca laa bëgg a wax daal koy wax fi saasa génn ci du ma jekki di wantam nag ki may bind lettre bi xeetu mbëggeel ak yu demee noonu yoo xam nekkul ci man danaa seeti nag tem ba nga xam ne ci laay bind ma sàmmoonteeg moom ba wax yi ni nga xam ne moom laay wax yelloog tem ba ndax xam nga leetaru ndokkeel wax yi ni wërtee mag leetaru jaal moo tax mu ne kon danaa sàmmoonteeg tem ba may bind tem ba tax may bind danaa ci seet baat yaay wax dëppoonteeg moom mu jàll si ci at tawsiya tamhidun mahabbatuka li walidika almuhajiri wa xawaatifika naxwahu walidi alxasis su fekkoon ne sa baay dafa gàddaayoon nekk ci meneen réew nga bëgg ko wax nag noo ko soppee ak li nga yëg ci sa biir ci xeetu sentiment loolu mooy njëkk nga tàmbalee ci yow sama waajur foor wi laa taxtaqid bul fas ni andi naka man min ansaari ulaayka maa ngi bokk ci partisan yi ña nga xam ne allasina ñooy gaa ya nga xam ne ngaa boole itam baat yi ne min ansaari ulaayka allasina maa ngi bokk ci partisan yi ñooñee nga xam ne yaquluuna danañ wax ne albaidu aji sorija anil ayni walis bët tan saahu da koy fàtte alqulubu xol ya bal xal xaq si ci safaan ba kay lay wax ba anaaman min alladina maa ngi bokk ci ña nga xam ne yuxiituuna danañu wër abaahum seeni baay bi qulubihim ci seeni xol ba ay diina kaanoo ñoo xam nekk nañu ba ay diina di way sori am xaribiin wala ñu di way jege da ko njëkk ne ko bul defee ne maa bokk ci gaa yi jàpp ne moom wax ji lu wër la wax ji mooy ku xës soli sa bët rek sa xol fàtte ko mu ne ko jooju wax bokkuma ci ñi koy dëggal man kay safaan ba laay wax damay wax ne koo sopp dëgg-dëgg bu la soree nga koy gën a xalaat moo tax mu nekk ko maa ngi bokk ci ñi nga xam ne dañuy fonk seeni baay fu ñu toll seen xol ak seen xel nekk ci seen baay moo xam nag seeni waajur dañoo jege am dañoo sori awalan nag sababu kitaabatika li haadihi risala shawquka li walidika algaayatu min safarihi ila al mahjar day bëgg a wax ci dog bi ci topp li tax nga bind ko lettre bi ak wax na ko namme moom sa waajur ak xam la ko ne ko bi nga gàddaay yàgg na te naa nga ma taxan nga gàddaay kon ñibbisil bokk innaka naka yow yaa waalidi raxalta laxasoon nga mooy tukki woon nga ilal mahjari jëm ca réewum jaambur ma wala jëm ci gàddaayukaay ba muy réewum étranger talaban ngir sàkku li risqi ñeel wërsëg waxti saabi tarwati ak fàggu koom-koom wala sa li sukkanaa waaye du woon ngir dëkk ak daa imati guy aji sax famaa lii analu ma ñeel mooy analu tax man araaka ma lay gis waxadu nil te am nga maa la nga xam ne taman nay taxoo mébatoon nga ko minal xinaa ci am koom laa tosaal doo dañ tata massaku di jàppandu di ardin ci suuf soo xam ne lay sat arda abaika du suufas say baay dane ko sama baay bi ngay bàyyikoo fii dem ci réewum jàmbur moomu bëgg wërsëg ak koom-koom rek moo la fa yóbbu woon waaye demoo fa woon ngir taxu fa dëkk fa di wéy lu tax nag ma gis ne yow léegi la nga wuti woon muy alal ju bari am nga ko
an lu tee nga ñibbisi ci suuf si nga xam ne mooy sa suufu say baay ak say maam yaa ngi jàppante rek ci suufu jàmbur soo xam ne moom danga fee ñëw rek am loo fi wut waaye du sa suufas cosaan taaniyan nag xusuulu waalidika xalaa tarwatin taa'ila dararatu tanaxumi biha fi ardil watan donc bi ci topp da ciy wax ni bàyyam amee foofu alal ju bari ak ni war a ñibbisee nag ci fii mu cosaanoo xewloo fi alal ji te bañ koo xewloo ca réew moom mu gàddaayoon rek nekk fa innaka naka yow yaa waalidi yow sama baay asbaxta xëy nga ba'idan di aji sori wa ba'idan tey aji sori jiddan lool anil faqri walis ñàkk walasta te déet yow muxtaajan ngay aji aajowoo ila kasbil maali jëm ci fàggu alal ba'da yow mi ci gannaaw tey innaka naka yow bi xaajit nekk nga ci aajowoo ila tanauni jëm ci xéewlu bi haadihil amwaali ci yilay alal allati yi nga xam ne jamaataxaa dajale nga leen walan tatamakkana te doo jekku min tanfiid zalika ci wéyal loolee illaa bayna awlaadika ndari diggante say doom wa ahlika ak sa ñoñ wa asxaabika ak say àndaale ay li ma ci nam rek bu la joxi ko ci sa dellu si illaa ardil watani jëm ci suufas réew mi dane ko sama baay ci dëgg-dëgg léegi moom sorante nga ak ñàkk li nga am ci alal moom mën nga cee jàpp soxlaatu la di sonn ci wut alal léegi kay noppalu xéewloo li nga am moom nga war a seet noo koy defee te loolu bala nga koo mën dëgg-dëgg ñibbisi ba fii nga cosaanoo nekk fekk say doom ak sa waa kër ak say àndaale xéewloo li nga am daal ñibbisi fii ci nga cosaanoo rek nga koy mane thalisan daawatu walidika ila lubnaan xasanaatu haasihi daawa li ci topp mooy nga wax ko ne ko daal ñibbisi Liban Lubnaan mooy fi ñu taalife téere bi wax ko itam baax yi nga gis ci li nga ko wax mooy ci woo ko nga ñibbisi bu ko defee lam cay gis na xam waaw yaa waalidi yow sama waajur wi alxasiisa wi aji foor ana man addu xooka danaa la woo lil xawdati jëm ci dellu si ilaa Lubnaan jëm Lubnaan masxati rësika muy rotukaayu sa bopp buñ ne masxatu rësi mooy village natal maanaam dëkk ba nga gane àdduna wa majmaxi ahlika ak dajawukaayu sañuñ wa asxaabika ak say àndaale addu xooka maa ngi lay woo ilaa Lubnaan kay tanaama ngir nga xéewu bil xaysi ca dund ba maxa awlaadika ànd ak say doom wa walidati ak sama yaay al mahbubati ka di kuñ sopp addu xooka maa ngi lay woo ilaa Lubnaan muhaafazatan ngir sàmmonte xalaa sixatika ci sa wér yaram addu xooka maa ngi lay woo ilaa Lubnaan li inmaai tarwatika ngir dolli sa koom-koom bistismaaril mashaarihi ci investir ci projet yi alkubra yi gën a mag allati yi nga xam ne yaa gisu dana lottu alwatanu réew mi al ummu mi yaay xanil xiyaam mooy taxaw ga bihaa ca ñoom istismaar mooy baat bi firi sàkku meññet xam ne ñett tomb lay doon nekkul sil su tooy ñu koy wax nag investissement maanaam jël sa alal def ko ci loo xam ne mën na caa yokkoo ni ki ñuy sos xeeti ay projet ni ki ay usine wala yu demee noonu nga bokk ci ña cay def seen alal ndax la cay amee ci bénéfice nga am ca dara sa alal ji nga xam ne daal yow mel na ne ëpp na la capital mbaa mënoo cee liggéey nga def ko ci xeeti projet yoo xam ne moom sa alal dana ca yokkoo loolu mooy istismar dane ko man daal li ma bëgg daal mooy nga ñibbisi ci sa dëkkub cosaan bi
mooy libaa fi nga juddoo say mbokk ak say àndaale fi lañu nekk boo dikkee nekk ak say doom ak sama yaay ju baax ji mën a am dund gu neex ànd ak jàmm te it dama bëgg boo ñëwee Liban lu bokkut ak sàmmonteeg si yaram ni nga koy mënee fii xeeti projet yi nga xam ne réew mi ñu ngi koy jéem a taxawal te jëm réew mi ci boppam amul alal ju ko mën a sottal yow nag nga jëmale ci sa alal bu ko defee dimbali projet yi réew mi jëm kanam yow itam sa alal yokkoo ja loolu daal laa bëgg nga def ko. an nihaayatu nag yemukaayu bataaxel bi mooy addaawatu alxitaamiyatu wa tamanniyaatu dellu ko waxaat ci lim ko njëkkoon a wooxe ba noppi itam nag ñaanal ko mébital ko xéewal ak jàmm. kon fa ilaa ardil watani jëm ci suufus réew mi daal addu xooka laa lay wooye yaa waalidi ilaa ardil abaa jëm ci suufas bàyyi wal ajdaadi ak maam ya wal ixwati ak mbokk yu góor ya wal axawaati ak mbokk yu jigéen ya waslam yàlla na nga mucc li wala di ko ñeel sa doom ji almatihi ji aji topp moo jëlee aji nangul almatihi ji aji topp mooy ki lay nangul lool rek allasi ki nga xam ne laa yenn saaka du la fàtte wayata shawwaqu te muy yuqamtiku wala te muy soppaka namm li léew mi ñeel bis ba allasi bi nga xam ne yaraaka daan la gis fii ci moom bayna ahlika diggante sa waa kër wa ixwaanika ak say mbokk. kon nag saa baay maa ngi baamuwaat laa waxoon ñu bisul ci réew mi nga xam ne mooy sa cosaan say maam ak say baay te lañ cosaanoo ñu bisul te boo ko wàcc maa ngi ñaan nag yàlla bàyyi la fi nga ànd ak mucc ndax loolu saa njariña man sa doom ji nga xam ne dama laa déggal duma la fàtte mukk te maa ngi yàkkamti àgg ci bis ba nga xam ne ci laa lay njëkk a tege bët nga ak si ñu bési fii ci Lubnaan sa waa kër ak say mbokk wër la ma teg la bët daal bis boobu moom lu ma yàkkamti la bëgg rek mu daal di gaaw bañ a yeex. daarul bariidi kërub poste bi bu jëkkee mawqi'uha palaasam taqahu dana tàbbi mooy dana nekk daarul bariidi kërub poste ba fi ihda saaxaati ci benn ci palaas yi alhaamati yi public laxaa ñal na ko it foroon ay bànqaas wala ay section wala ay succursale fii ahyaa'il madinati ci quartier yi dëkk bu mag bi kama laxaa ni ki ma ko ñeele foroon ay bànqaas fil qura ca dëkk yu ndaw ya mu village ya te njëkk a wax fii poste bu mag bi nekk mu ne poste bu mag bi moom mi ngi ci benn ci place yu yaatu yi ñëpp bokk du tee nag mu am yeneen yu koy jëmmal du tee mu am yeneen bureau yu koy jëmmal ci quartier yi ci des ba sax boo demee ci yenn village yi daañu di am kërug poste gu ndaw goo xam ne ma nga taq ca poste bu mag ba wasfuha ak melalam moo ci topp te te àllafu dana composé woo daarul bariidi kërug poste bi min iddati xurafin ci lu bari ci ay néeg ay sàmbar wa min finaayin ak ci ab kuur bi ab ëtt waasix bi aji yaatu yóbbu naa def na tabax xawla xismin ci li wër ab xaaj minal finaay ci kuur ba jidaarun ab miir wala aw sàkket xache bi yun muy ko jug dénk fii boobu nekk na ca sanaadiqu ay buwaat laxaa yooyu ñeel na leen abwaabun ay bunt abwaabun muqfalatun yi duñu tëj yabaw dana teg fii ci ñoom mu war daful bëri di fonctionnaire yi poste bi wala employé yi poste bi rasailal mushtarikiina leetari
way abonné ya li kulli sunduqin ñeel na bépp boîte raqmu numéro kama li kulli sunduqin nit nga xam ne ñeel na bépp boîte saaxibun ab boroom xaasum bi spécial këru poste bi nee na day bari ay néeg am nag ay néeg yu bari lay doon am itam benn ëtt ñu ko wax cour bu yaatoo yaatu boo demee nag ci ak wet ci cour boobu muy ëtt boobu def nañ fa lu mel ne ab miir waaye nag du miiru tabax ay dénk lañ ko defare rek def ca nag ay boîte yoo xam ne boîte bu ne dañ koy tëj boîte bu ne am na bunt ñu koy tëj day fekk nag am ñu abonné ci poste bi jël fa boîte spéciale nga xam ne luñ am rek buñ dëkkee dugalal leen ko ca kon ñu liggéeyee ci poste bi ñoo jël nag lu jëm ci boîte yooyee ci xeet lettre yi dal ko cay def kenn ku ne rek boo abonné ci poste ba ubbi fa boîte postale bu sa lettre ñëwee rek ñu yóbbu la ko tegal la ko ca boo dikkee yaayoo sa caabi yaa koy ubbi daal di yóbbu la nga ca fekkoon boîte bu ne am na numéro boppam boîte bu ne am na borom bu wér boo xam ne moom moo ko féetewoo laa yastajiru du faral di jël ma istajara bi fi mu luyee rek waaye mooy du faral di jël suñ dooqal bari di boîte postale ci wet tujjaari lu may commerçant ya allazina ña nga xam ne ta'tihim dana leen dikkal rasailu ay bataaxel kathirat yi aji bari wa mustajalatun tey ñu yàkkamti di ci ëpp nag ñu faral a jël boîte postale nga xam ne ñoo koy jagoo mooy commerçant yi nga xam ne dañuy faral di am ay bataaxel yoo xam ne day tegaloo di bari tey nekk yu ñu yàkkam ci bëgg ca gaaw a jot tey ot tawaabiyan yi jaay tembar ya fii xismin ci ab xaaj aaxar baneen minal finaay ci kuur ba muy ëtt ba tuqaamu def na taxawal xurafun ay sàmbar ay néeg saxiirat yu ndaw tushrifu yi danañu tiim xalal finaay ci ëtt ba min nawaafida ci ay fenêtre wala nga ne ci ay gise saxiiratin yu ndaw yajlis dina toog amaama kulli naafidatin ci kanam bépp gise muwazzafun ab employé wala fonctionnaire yukkute bu def na bind xalaa lawxin ci ab tableau zujaa jiyin bu ko jóg weer maanaam bàyyi ko ci weer xamalu kulli muwazzafin liggéeyu bépp employé fan la fii ka nga xam ne yeb yoo dana jaay ak tawaabi a tembar ya yatasallamu dana jël ar rasaa'il bataaxel ya minal mursilina ci way yónnee ña ay bataaxel yasiluha dana leen peese fii misaanin ci ab balaas xassaasin bu sensible maanaam bu xarala boo xam ne daal du wacc dara lu dara tuuti dana feeñ ci place bi mooy xassaas yuqaddimu dana jox lahum ñeel leen ak tawaabi a tembar ya yan xuddoo xoo danañu ko fay faman aha njëwug tembar ya yul si xoona danañu kole ak tawaabi a tembar ya xalal risalati ci kaw bataaxel ba yatawajjahoona danañu jublu ila sunduqi taxaariri jëm ci buwaatu leetar ya yaddaxoona danañu teg ar rasaila leetar ya fi sunduqi ca buwaat ba mu ne day am ak wàll goo xam ne ci kuur ba dañ faa def ay néeg yu ndaw su ko defee nag néeg ndaw yi dañoo tiim kuur bi ëtt bi fu ci nekk am ab fenêtre wala nga tudde ko gisee fu ci ne am na ab gisee boo xam ne am na employé bu fa toog am na koy liggéey ci poste bi ku fa toog tey gisee bu ne dañuy bind foofa tableau bu weer lay doon gisee bu ne am na tableau bu bàyyikoo ci weer ñu bind ca liggéeyu employé bay toog foofa nga xam ne boo jàngee mbind mu daal di xam ne ci nekk fii nangam lay liggéeyee
am na gisee boo xam ne kii jaay tembar yi moo fa féete nga xam ne boo dikkee mooy jël lettre bi xool ko daal di koy peese ci balance boo xam ne bu sensible la mu bataaxel bi diise rek dana feeñ ci bu ko peesee daal lay jaay nag tembar yi nga xam ne moom nga ci war a kol nga daal di koy fay jël nag tembar yi mu la jaay kol ko ci kaw bataaxel bi dem nag yóbbu bataaxel ba dugal ko ca boîte ba ñu def lettre yi. xismu toroodi xaajub colis yi mooy yi ñu yónnee ci poste bi def ko ay colis mu def ay takk. section yëpp colis ya fii naaxiyatin ci ak côté taalisatin bi aj ñetteel ñu ne finaayi ca kóor ba muy ci ëtt ba fii naaxiyatin nekk na ci ab côté taalisatin bi aj ñetteel ñu ne finaayi ca kóor ba xurafun ay néeg yutlaqu yooyu def na jëmale xalaa majmuuhihaa ci mboole seen yutlaqu mooy bu ngay firee def na boyal rek benn la. ismu daairati toroodi turu cercle